ak màggal gi ak taalibeem ñëpp seere nañ ko sëñ Xaadim day jàngale ak taalibe man damay seetlu ci moom loo xam ne man ak gum foofu sax seetlu naa ne du nuyu benn mbàkke mbàkke ak loxoy neen bokk nañ ay bërëb bataay damay seetlu loolu bu baax waaye du nuyu benn mbàkke mbàkke ak loxoom neen loolu nag ak taalibe la sëñ Adama yi mos naa wax benn bis ne ma Abo Mbeng day du mu nuyoo loxoy neen mukk xam nga yooyu ay jukko la yoo xam ne ndaw ñi dañ ko war a tàmm ndax sëñ Bay Jaxate daa waxoon ne ab sëriñ kenn du ko nuyoo loxoy neen jaral sax bañ koo nuyu aw ñaar fukk sax baana bàyyi sëriñ mi boo ko mosaan tàggu ne ko maa ngi dem daaru bu lambee poosam léeg-léeg mu génne ñaar fukk sax joxal ne la joxal ma ko sëñ ba ndax day bañ nga nuyoo ko loxoy neen muy ko amuk taalibe sëriñ Xaadim di jàmbaar lool màggal gii bu dee 100% 90% yëpp moom mii moom ñii ñoo ko taxawee ak waa daayira bi ñu jëf ci jëf ju rëy fu mu àgg rek ginnaaw yàlla ñoom la di nuyoo ak siyaare bàyyi nooru bu baax bàyyi nooru mbub ak mboolem njabootu sëñ ma meri mbub taalibe bi gi ma doon waxtaanee du kiimtaan ndax seen maam suñu maam Jeyla Juuf maa ngi ciy waxtaane si Abdou Fanier rek mu ne maam Jeyla di ko sant turi moom daanaka da lay xaw a def yàlla rek loolu ndaw dana la koppal mel ci yow noo xam ne kiimaan la moo tax ñoom ñii mënuñoo ñàkk amuk taalibe mënuñoo ñàkk fonk waa Touré moo tax képp ku meññeente ci moom rek noonu nga mën a mel di nuyu ak siyaare bàyyi ko Cissé mi nga xam ne mooy màggum dëkk bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwér ak njabootam di dolli ñaan rek sëriñ Dame Buub ak sëriñ Mor ak ñan bokkal nekk ca barab yi ñëpp suñu borom yërëm leen te jéggal leen ñun nag am nañ cofeel lool ci màggal gii ak dëkk bi dañoo am fierté lool ci dëkk bi rawat na màggal gi mu ngi gisee màggal gi bu dikkee ñuy solo ni ñuy solo sax buñ suñu bëgg àdduna waaye fonk bis bi la de dañoo waxoon ne àdduna kenn du ko bax dañ koy bañ maanaam doo ko bax sànni ko ca àll ba waaye danga koy bañ mooy doo ko bëgg ci sa xol léeg-léeg ñu def noo xam ne ci bis bu ci dikkee moom bu ñu amoon or sax dañ koy sol yàlla xam na ko tam jar ko lool itam ndax dañ ko fonk lool ba ku ko fonk sax dañ lay fonk ku ko fonk nag duñ la fonk moom kon loolu moom ñu ngi koy seereel ñëpp li ma doon wax ci ñii ci lu baax dañ koo jëf ma wax ko ndax alxuraan daa waxoon ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuh lu baax bu leen ko nëbbu dee leen ko seere ndax boo ko dee nëbbu day mel da nga am tawati xol te suñu laata sa sëriñ ba daa waxoon ne ku la defal lu baax ba ko am bët gis ko war nga ko wax ba ko am nopp dégg ko kon nit ki defal la lu baax nga wax ko wàññu dara looloo tax ma jot li cant ak sëñ Adama ci sëñ Abo mais ndax dama koy wax lu bari ak ñoom ñii sëñ Mara ñu ngi lay seereel ne taalibe yi nga xamee ne bàyyi nooroo ne seen kaw seen bopp sëñ Adama sant na leen cant koo xam ne kenn xamu fu mu yem ñu ngi koy seeraloo ñëpp di leen soññi nag ci ñu gën a góorgóorluwaat baax ci xasida yi jàppaat ko bu baax te góorgóorlu ci amuñu lu dul moom donte genn xasida la sax nga jël ko di ko saxal baax na di leen soññi itam ci jaamu yàlla mi nga xam ne moo tax ñu binduñu suñu borom daa waxoon ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduñu nit ak jinne lu dul nu jaamu ma kon lu ngeen mën di nekk na ngeen xam ne jaamu yàlla moo tax nu bindu li ñuy def lépp luñ ci boot la rek waaye li ñu tax a ñëw ci kaw suuf si mooy jaamu yàlla kon loolu ñu ngi koy soññewaat bu baax kuy dem na ko yóbbaale bu ngeen gisee bu magal gi dikkee ñu woo suñu Mamadou Bakk xam sa diine woowuñu fi keneen ñu woo ko fi moom dañoo bëgg mu daggewaat nit ñi dellu leen ci yàlla dellu leen ci diine ngir ñu jëfe ko ba bu ëllëgee ñu am ngërëmal sëriñ bi yàlla ñu koy defal kon kàddu yi du mën a gudd ndax sëñ bi nee na sëñ maaraam yi daa yàqante dégg ko ni ko waxee kàddu cant la rek goo xam ne cant moom mënut a weesu cant ab jëf ko kàddu nee woon na ma sant moom sant naa mënoo koo weesu ndax mënoo def lenn ni nga xam ne sëñ Tuubaa cëy rek nga ci mën cëy fii ne loo sa xol sedd cëy rek ngay wax ndax mënoo ko weesu buñ ko mënoon a weesu daanañ ko weesu kon sant nañ bu baax a baax cant gi nag mi ngi jógee ci kilifa yi jaar ci man dama ko doon jottali rek waaye seenu cant la kon foofu la ñu taxawlu di ñaan suñu borom may ñu fekk ko at yu bari di ñaan képp ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi yitte yàlla na ko yàlla faj suñu xol sedd na lool amuñu lu bis bi ñu ko jàppale jàpp nañ la
lool. kon foofu la ñuy yemale kàddu yi di jaajëfal bu baax Bombali TV ak ñi mu àndal di ñaan suñu borom may leen ñu dem ba am seen télé bopp bu mag bu ñëpp di leen gis ak Soldar TV waa ko suñu Seexuna li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am. kon xam naa foofu la ñuy taxawlu ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikh yàlla na yàlla barkeel ñu ngi jégalu bu baax kàddu yu gàtt nañ ciy dolli rek ginnaaw bi nu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci bis bi saa bu ñu mësaana tàmbali danaa wax nañ ñaan yàlla bis bi niñ ko bëggee ñu amee ko ne am naa yaakaar ne bis bi niñ ko amee kawe na suñu jort ñun ñëpp ñu ngi ñaan fekk ko déwén nag fii ñu toog nañ fi tàmbalee waajal déwén te bisim màggal moom tey weesu na am nañ damaay bu ñu ko damoo nañ ko bàyyi mu jàll fi ñu toll tey jii nañ tàmbalee waajal déwén am na koo xam ne tegub déwénam tàmbali na ko doxal bii nañ roy ci moom xam ne bis bii dooy caaxaan bis bii du am fo bis bi du boo ko rek sant la te cant nag sëñ Maara day wax ne bu wuuteeg damu des na cant dëgg-dëgg day mel na damu nañ bàyyi tey mu wéy ba séene waajal suba nag insha allahu taala ndax tey mu weesu na ba noppi liñ bëggoon am nañ ko ne sant yàlla te gërëm ko sant Sëñ Tuubaa te gërëm ko waaye nag takkuwaan na fa séene waajal déwén ñaan yàlla ñu fekk ko te buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal te ni ren mel yàlla na ko déwén weesu te am naa si yaakaar ndax sëñ Maara dafa taxawoon fii wax ne bis bi jëmmi doomu aadama la bu moo ko sol ren bu déwén nii boo ko solee mu cëkk ko te ñun ñëpp gis nañ ko kenn ko ne xam nga ne démb dem nga ba yow sa bopp nga jaaxal ndax li nga gis ci mbooloo xamoo loolu de toppatoo ndax mbooloo mu bari te alhamdulilah rabbil alamin ku ñëw sa xol seet na sa xel dal na lii nga wax ci gone yii bëgg si liggéey fés moo tax ma fexoon ba ñu am émission ci rajo Darou Mouhty waaye émission bi ni mu réussir ñëpp la bett ay gone yu ndaw yoo xam ne mosu ñoo tiim micro ndegam suñu xale mi nga xam ne bon daal moo ne seen kàddu yi aw na yoon kon alhamdulilah kon nag yàlla na leen suñu borom taxaw yéen ndaw yi da taw tofatu yi yàlla bu leen dara dog yàlla ngeen yegg te yeggale man de fay na ci àdduna mënu ma ko ndax ni ngeen ma def melu ma ni fi ngeen ma teg yéegu ma fa teraanga jigéen ma ji na ci yàlla mënu la ko ci àdduna waaye nag maa ngi ñaan suñu borom mi am fayal ñu leen ci barke Serigne Touba Serigne bi yàlla na fa yàgg te wér lépp yow sag woyof sag yaatu sag tabe moo waral lii bis bu toll nii nga woote ko ci sa tur sa baat jubu si ndax woyof yombut li ñaanal sa borom guddal sax te wéral sa jër yi te taxawula sayr taxawula baatin ak képp ko la ko yéene ak saraka yi taalib yëpp barke Sëriñ Tuubaa li ñu am ci mbégte am ko ak cant xol mënu ko wax danaa fàttali rek sëñ Modou ba daan yàlla na yàlla doon yem te doon la ko jéggal daraa wax ne bis bii fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee ku ci amul lu la neex seeral sa ba te xam ne am nga jàngoro xol joo xam ne du neex faj fi mu tàmbalee ba fii ñu ñaanal tey koo ci xam ne dara neexuli ci seeral sa ba te xam am nga xol jàngoro joo xam ne jàngoro xol joo xam ne neexut a faj moom it yàlla na ko yàlla doon yem ak jéggal dolli ko tawfeex di ñaanal sunu mbokk sunu doomi bàjjan sang jaxate mu bëgg la fi bàyyi ko ku amoon yéene ci bis bi la bi ñu wootee ñi naroon wusi ci la bokk waaye suñu borom jël ko ci diggante bi na ko yàlla yërëm te jégal ko bokk yëpp daa sant leen gërëm leen gis nuyut sunu xarit sunu wëldare sëriñ jaxate mi ma nga dëkk bu saa jaxate di kilifa di ku yor mbooloo waaye woyofam ak bëggum laax moo tax mu ñu yenn fanaan ci dëkk bi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare di ko ñaan la mu yàgg fi te ànd ak wér sëriñ Mara sak pay ñu ngi ko bàyyi Sëriñ Tuubaa mu fay la loo xamante ne dana kawe sa njort barke Sëriñ Tuubaa bisu moom la woon sax bi sax ñun lu def yow lay jàppale ci bis ndax fu mu yegg rek sa yit ak sa fësef moo ko fa yeggale yàlla na yàlla suñu borom defal nu sangat dari ni ñu fekkee déwén te mucc te yegg te yeggale te ndigal Sëriñ Tuubaa yi ñu sax ci tabat tereem yi te xam ne sëriñ bi mooy tey mooy ëllëg Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom te góorgóorlu sa tey day baax sa ëllëg day baax yàlla nañu ànd ak moom te góorgóorlu barke Sëriñ Tuubaa yàlla nañu fekkee déwén yu baree bari kon sëriñ bi nga ñaan ñu fekkee déwén te ànd ak mucc kon si neex bismillah ñu nangu ñaan amin amin ya rabbal alamin amin barke Sëriñ Tuubaa amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin barke Sëriñ Tuubaa amin ya rabbal alamin amin barke Sëriñ Tuubaa amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin barke Sëriñ Tuubaa amin amin ya rabbal alamin amin
amin ya rabbal alamin amin ya rab amin ya rabbal alamin amin ak Sëñ Tuuba amin amin ya rabbal alamin amin barke Sëñ Tuuba amin amin ya rab amin ya rab amin